daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. foot transfert Kalidou Koulibaly l'international sénégalais mën na dem foofu la ci Allemagne ci club bii di Bayern Munich buñ sukkante ko ci kayiti xibaar yi Bayern gannaaw bi ñu complété signature ki nga xamante ne mooy Dayot Upamecano nekk foofu la ci Red Bull Leipzig moom jamono yi sax joueur Bayern la dañuy xaar saison bi jeex rek mu daal di buub ay bagaasam dem foofu la ca Bayern jamono yi ñii di waa Bayern la ñu bëgg mooy signé ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly l'international sénégalais ci nu mu gën a gaawee nag teg nañ ci taabal ji la toll ci 45 millions d'euros buñ sukkante ko ci kayiti xibaar yi contacté nañu agent wu ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly bëgg nañu complète signature boobu nu mu gën a gaawee 45 millions d'euros la ñu teg ci taabal ci yooyu la jamono Napoli ñu ngi xaarul toll ci 60 millions d'euros ci seen joueur bi nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly contrat am nag ak Napoli des na lu toll ci ñaari at waaye Bayern na jamono yooyu nga xamante ni ñu ngi bëgg a ñàkk seen ñaari défenseurs yi nga xamante ni mooy ki ñuy wax Boateng ak David Alaba mi nga xamante ni moom sax contrat am daanaka jeex na Bayern na signé nañu ki nga xamante ne mooy Upamecano ki ñu ko bëgg a booleet mooy Kalidou Koulibaly te bëgg nañu complète signature boobu la nu mu gën a gaawee buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci kayiti xibaar bi di Sun newspaper nekk foofu la ca Angleterre moom la dafa génnee benn kayiti xibaar di xamle li nga xamante ni mooy annual salaire yi joueurs yi nga xamante ni ñu ngi fayeku foofu la ca Liverpool ki nga xamante ni mooy Sadio Mané l'international sénégalais bokkul sax ci top 5 yi maanaam juróomi joueurs yi ëpp li ñuy fayeku ci Liverpool Sadio Mané bokkut ci Sadio Mané mu ngi fayeku lu toll ci 6 millions d'euros buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Sun ki nga xamante ni nag mooy Mohamed Salah moom mu ngi fayeku lu toll ci 12 millions d'euros maanaam Sadio Mané li muy fayeku ñaaram moom la kii di Mohamed Salah di laal ci jamono yi Mohamed Salah moo ëpp li muy fayeku foofu la ca Liverpool moom nag mu ngi fayeku lu toll ci 12 millions d'euros Thiago Alcantara nekk ci deuxième bi di fayeku lu toll ci 11,5 millions d'euros Roberto Firmino topp ci ak 10 millions d'euros Van Dijk 10 millions d'euros Jordan Henderson mooy ki nga xamante ne mooy seen capitaine bi nekk ci 5e place bi ak 8 millions d'euros Milner ak 8 millions d'euros ki nga xamante ne mooy Naby Keita 7 millions d'euros Oxlade-Chamberlain moom mooy nekk ci 8e place bi ak 7,2 millions d'euros ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané jamono yi moom nekk ci 9e place bi di fayeku lu toll ci 6 millions d'euros kii di xibaar bi di Sun newspaper moo ko fesal foofu la ci Angleterre.